ما بكر كل ما كبر كل مجهم التمر ما إني التمر جه لقو التمر من التمر لا يور دمنا جم مدو نرى مم كورجيت أنا جوكي
sama nopi dama teud beugut mu jël donc gina nima ko tax maniko tay ci kem ya ni may def beug na xam yow lan mo la taxa meuna fen bo nekkel sama rum goor di reuy lammi ni nga ci yow la yow non du man alima la joon fala man la baye sa dul bi la la wax ni jaay yeboma de xam wu bax do bo jëna japp la xam nga man dama amé ay rap à tout moment mon na danu fi legui te ken douma teye balé ko dima gëg après man ma ñew sumay dem ya ma koy wax da ngay bay buma jël décision demal sam bop sumay dem mon na attaquer sa kaw dé après legui suma ñëkër dé nañu réñu fay ma ngi mané xalan may dem nak té li ma la waxon bu ko faté bala nga ñew nak mako indi falayam nak may dugg ci neeg ba té buma la ko waxat legui xam lo may dimbalé téetal ma gambo buñu téel ma gambo ma dem téel ma gambo ci fatim way may kaaje ji daga nak fi namala ki ñamala ki ñamala ki ñamala ki ñamala ba jox sama tabu ndaw yi ki ñamala tan nga man sa tabu ga jewal bi ya khul kergi jewal bi ya khul kergi bokoy siri awa e kergi day neex sega waaw papa bo gisse ma wolu la moy dama bëgg ñu waxtaan deng nak gis na ni bi pass bi ñu fi joggé merna légui nak man nak konté jangoro ji gis na lu koy safara gatch mom bu gatt mo gën bu gudd légui na ba taxna ma sañon nga yundi say mbokk ma may la li ke ci faratas yalla ak sunnas muhammad la waxtaan na ak mom xamal na ma ni da doon saga te ñaari gone bu ñu bëggante dag leen ni maye mala leen di ci am ding ala gi motax na mo mani na la wolu fi bo ñew mënon na la wax ci téléphone waye da wax yu xam ko farata la dok wax ci téléphone leg nak dama bëgg nga yundi say bokk ñu may mala man de li la bëgg bëgguma leneen inshallah kon mën nañ wax alhamdullilah rabbil alamin inshallah dolli sant yalla bu baaxa ba su de yow mi ki fa mom bo demé ba wolu ba wax lool donc xamna ni yene nga ma sa dom bu baaxa ba inshallah rabbi kom demé na nonu mu goor nga jappal ma bis rek inshallah rabbi bu ko defee ma dadi ñew yonne inshallah rabbi heure boko sentire rek message ma ne ma papa ma ngi ñew inshallah yow waliw nga contane na bu baax ma ngi lay bayyi ma ngi lay bayyi xamna liggey ba ngi lay xaar way deug la deug begg na de jerejeuf yalla xamna ni begg na contane nañ bu baax baax merci beaucoup ah sama telephone ma
Yalla def way papa. Nank rek di ngeen lek bu sour melni ko bëggu ñu lek wa bi bal la mo ciëb la wala ma yi tay ciëb la leen laal ciëb bu doore bo le ci kaane bu wëri ni di doore na de ci ci ni yow man mo mo wacce ba ci la xamna dina dox wuy mo profitol nak lu lo mën ngon jotagu le te bo égué da ngay konné koor yi nañ ci nak di wax wa ay semaine bi di ñëw nak ma ay yi mbaadu yaay ma xal waaw ko gi dafa sax dank li safna le tata min ma fa jaar man ñu ma wotu ma may estama ba da nga mini ki de wor boole wu ko fi ngir ñu bu ma ta jalle yow da nga seytane tali mi safna safna gaaw le nak bra sam papa bi no ah yow da ngay sis xala may waxe tanga la do papa baadu ma almal sam papa da nga faati ka bon fe ko da gi nu mo du ñoo ah du ñoo du gaaw ñoo yow li mom safna di ما فجأة لكن dëg ma yapp nga ko gisé xal di ñakk jom yi sama biir kër tok fi nan ngay lek yaangi dëg lay ñibi tok lañ ñi ci mo seen dug leen sopp dama maison dug leen ay buren ne ko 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 tok man ñu la tok leen yeen bu leen ñibi tok tok leen tok leen do dama leew ko ko leen leen ko ki ko mo la na de na de ñamel ni singers ni ndeccia bi ki ki yaba dew imbecile yow mo dag ma yeb fi mako mom boy lek sa ñakk jom nga dem ba sa baye fi fi ko mo fonton li keur gi mom sama keur bab la luma neex la ay fi sa bab la ya ya ta ti yow traité sa trump way yow war war for so la yow lo de war li ga man dama gis sama règle ba gis sa règle man ma ni gis sama adversaire man ma yor ah ma ni gis sama adversaire ba gi non nan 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 sa bab bu ñe dina deg xam nga ma ay sa bab man ma bu xalé mëna ko ko jox mëna sama règle sama règle man mi yo sama adwas nak téwul man ma ngi wor han imbécile mo ma ligue yeb na ma quoi mo ini fa xatam yu ñak jomi to final ay sama big ak sama tay ak sama blanco imbécile yakam yéel ni wor sax ma bu ngi xol dama wor sax ba bon wala lo ko be bu yob ma fenal ko fenal nak bol mom och ke bu jet te da bay notre plan national ni lañu way international ot je supermela ni lañu supermela li xale dako lek ma nga koy lek ya korolin ciamu ndey guy li ne li mom ko gatt rek lek ko xale bu gatt rek lekal korol len nga ñol ah ni ni bi la goor ñi di wër ñam bi pir gi goor ñepp bi lay wër ñam bi deugur gecc li len li la yi ñam bi pir la du ñam bi tiaw du ñam bi dakar la ilaha illallah sop sop ma ngi ni yon bi lay leer ban
li ñak na yom wéru xol gi bëcëk yépp di wa woro baax man dama wor li boy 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 ah dama sama règle gisuma sama ah ma la ko sum nga amul tax na xolé ñu ñak ci xon Corgi, dinan ya sah.